jërë ngeen jëf mbokk yi kon Cristiano Ronaldo mu ngi noonu forfait na ci match Ligue des Champions deuxième journée phase groupe war a dox ci diggante Juventus ak kooku di Barcelone ci mercredi ji ñi daal di wutali moom Cristiano Ronaldo dañ ko testé woon mu amee jàngoro coronavirus amalaatoon na yeneen i test waaye weer dafa ñëw ba léegi rek positif kon jàngoro ji mu ngi ci biir yaramu Cristiano Ronaldo ba léegi. te protocole UEFA yi li mu xamle mooy bépp jour bu amee jàngoro coronavirus daañu la testé mu négatif wane ne jàngoro ji dañ ci sa yaram ba set wecc ñi lay soog a bàyyi nga footballaat te nag boo négatif yi da nga toog une semaine soog a mën a footballaat sa premier match loolu nag tax na ba Cristiano Ronaldo kon mercredi bii ñu jëm du mën a football ndax fi mu toll ba léegi jàngoro ji wéragu ci kon nag une semaine du ci xaj bi mu war a toog du négative kon moom Cristiano Ronaldo forfait na ci diggante Juventus ak Barcelone mercredi bi ñu utali ci wàllu Ligue des Champions du bokk Cristiano Ronaldo. 11 de la semaine baa ngi noonu ci wàllu Ligue des Champions première journée phase groupe avec Lionel Messi sans Lukaku 11 yu TV nag gardien de but Atalanta boobu la ñu tànn di. Esport Kelo daal di rek jël ci latéral droite bi Kimmich axe bi ñu def kooku di Romero ak Gomez bu Liverpool ak Atalanta Romero mu ngi ci Atalanta Kimmich Bayern daal di indi rek ci latéral gauche bi kooku di Angelino bi nekk fële ca Leipzig ci milieu terrain bi ñu daal di indi Coman Enzo Fati ak kooku di Tete bi nekk fële ca Shakhtar daal di indi yàlla rek kanjaal moo di Junuzovic bi nekk fële ca Salzbourg ci milieu terrain bi ñoom ñeent attaque bi ñu daal di indi kooku di Zapata bi nekk fële ca Atlanta ak Lionel Messi bi nekk fële ca Barcelone kon ngeen gis ne daal kii di Atlanta moom daal dina ci am lu tollook ñetti jour kooku di Barcelone daal di ci am ñaari jour Bayern de Munich moom it am ci lu tollook ñaari jour Liverpool am benn kii di Shakhtar am benn Leipzig moom am benn Salzbourg am benn kon noonu le 11 de la semaine yi tëddee ci waa UEFA daal di koy rek tànn kon mu ngi noonu.